Abdoulaye Ndiaye, waaw Abdoulaye Ndiaye repa. Abdoulaye Ndiaye ko reza ma fang. Abdoulaye Ndiaye ko reza ma fang ne fiel lele. Ko reza ma fa Abdoulaye Ndiaye. Serigne Dia ma fan. Hé arbitre ka ñabé. Gama fratin kayo. Acha arbitre ka ñabé ale ko res ka su xala xefa dama Abdoulaye Ndiaye. Arbitre rek wa soufle Ablaye Corias Corias kambe bi dole ne ga duma den Ablaye di xan kambe bi dole Ablaye na kambe bu dole kambe bu dole kambe bu dole kambe bu dole Corias ma Ablaye Ndiaye